Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa mel ni ñu nar a réeroo wala boog dafa mel ni am na wuute gu nar a dox seen diggante loolu nag yàlla bu mu ànd ndax amul luñ ciy gañe crise politique la ñuy jural te réew mi toll na foo xam ne tal nañ leneen lu dul suñ premier ministre ak suñ président di féewaloo wala di tàkkarlikoo waaye nag li ma gën a jaaxal mooy ñenn ci waa Pastef jàpp naa ni yenn ci waa Pastef bu coow li baree ba bari ba nar a jéggi dayo am nañ ci part de responsabilité bu ci jiitu mooy da ngeen am ay kilifa ngeen am leader ngeen am koo leen topp bu mbir xewee génnagul wax position am lu dul am na communiqué bu bàyyeekoo ci waa Diomaye président am communiqué bu bàyyeekoo ci waa Pastef mais leader ba léegi déggagoo leen mu àddu ngal la doo leen dem ci analyse rek te bañ di jaxase ak di wax ni wax dëgg yàlla bëgguma ci sax jaar ñenn ñi di dal ci kaw Diomaye ña ca des moom di dal ci kaw Sonko te loolu amul solo waaye beneen bi ma gën a jaaxal mooy ñenn ci waa opposition bi man mënumaa comprendre au delà de politique au delà de jullit mais doomu aadama naka lay war a kontaanee ci ñaari doomu aadama yi nar a féewaloo yi nar a takkarliko te am na ñoo xam ne seen liggéey suba ba ngoon mooy ñaar ñi yàlla buñu ànd te it nag ñoom ñaar seen ñàkk ànd du lu ngëneel ci réew mi du lu gën ci réew mi du lu gën ci doomi réew mi crise politique la ñuy indil boo xam ne foo natt métit bi ak doy waar gi rek weesu na ko kon nag jàpp naa ni ñi nga xam ne ànduñu ak Pastef ànduñu ak gouvernement bi fi nekk ci gis-gis mën nañ opposé wu teg ay débat di teg ay mbir di def ay analyse yi pertinent di xaar 2029 jot ñu dem ci élection bu dee won nañ Sénégalais yi lu leen convaincre ñu voté leen man jàpp naa ne opposition lii la war a taxawaay bii la war a taxawee mais pas di kontaan ci ay ñaari nit yoo xam ne dañuy féewaloo lu tax ma wax loolu mooy Iblis yonent bi nee na ñi ngi gën a dëkk ci njabootam gi mooy ñi nga xam ne bu ñu xëyee dinañ def le tout ba tàkkar la ñaar ñi doon ànd tàkkar la diggante xaritoo ñaari xarit wala jëkkër ak jabar wala ñaari jullit wala ndey ak baay wala doom ak whatever loolu jikkoy Iblis la Iblis lañ ko bàkkee kon doomu aadama bu nekk war na ko mooy waa Pastef lan moo tax ñu xaw maa jaaxal ci benn côté mooy naka ngeen di bokkee benn camp bokk ay hëdëf ay bokk li ngeen visé ba noppi ngeen di xëccoo te xamoo leen xëccoo ak féewaloo day néewal doole seen parti day néewal doole seen mbooloo yàlla moo ko ci alquran wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum kon ndax xëccoo bi jar na ko Jomaay na indiwaat xelam Ousmane Sonko indiwaat xelam te ñu waxtaan te xam ne li ñu romb ak fi ñu jaar moo gën a metti fuuf fañ toll te it nag fi mu ne nii fañ jaaroon la muy metti liñ leen gën a moo ko gën a diis gën koo metti ndax ay yaakaari doomu aadama lañ dajale kon nag loolu am na lu ëpp solo lu dul ay diw la ñuy jiital ci parti ci tedd listu nangam wala la ñuy jiital ci coalition nangam am na lu ko ëpp solo kon jàpp naa ne buñ ci waxtaanee rek war nañ ci mën a juboo wax dëgg yàlla réew mi tal nañ leneen lu dul coowal politique ak dugalaat ñu ci crise politique boo xam ne duñu xam kañ lañ ciy génn lii daal moo nekkoon suñu xalaat ci mbir mi wasalaamu aleykum wa rahmatullah